wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum ñi ngi yéen ñi ñu suivre ñëpp série sama xalaat TV ñu ngi leen di ziar tey nag comme xam ngeen ko fruit de la semaine mooy ñëw comme def nañ plante de la semaine fruit wala légume moo ci topp mu yëfu Cissé si njaay ni moom mënu ma leen a kii mais Cissé ak kebe yi ak silla yi camara yeeg xeet boobu voilà ñoom xam naa ne ñoom vidéo bi la ñuy xaar chaque semaine mooy vidéo bi wax ci wàllu fruit yeeg légume bi la ñuy xaar lekk bi waaw tey nag dañuy ñëw professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar fruit bi nga xam mooy clémentine lañ bëgg a ñëw nga waxal ñu ay njariñam ci li nga xamante ni moom mooy ki koy consommé waaw maanaam daal ba nga xam ni kenn dootu ko rombati voilà loolu daal mooy li nga moom lañ bëggoon nga waxal ñu si tey ñuy fàtte la ñuy seetaan nii yaa ngi yor cabinet fa la ci Kër Massar pour ñu la soxla bëgg faa ñëw sa numéro moo nekk ci suufu vidéo bi ñu lay bañ a woo nag di poser ay questions pour ay vidéo parce que dafa jot bi xam naa amul voilà ñu fa bëgg a ñëw daal mën nañ lay woo mais bu dee questions yi moom day compliqué quoi voilà moo nekk foofu Kër Massar borom boga bi yoo nekk tradipraticien comme ni ngeen ko xamee pour koo xam dafa tombé rek ci vidéo bi mu mën a xam loolu quoi voilà kon professeur clémentine léegi lañ bëgg nga waxal ñu ay njariñam waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yi xam naa ni yaa ngi wax rek waaye du tee nit ñi moom waaw loolu daa mel ni wax jëriñu leen dara moom ñu posé question moom wax dëgg yàlla moom day metti quoi day metti trop bari na trop doo mën a jël ay 30 40 appels ci jour di expliquer daa metti waaw vraiment day metti kon gars yi foo ñu xam numéro bi pour ñi la bëgg a seet si la waaw il faut nit ñi xam waaw mais du tee ñoom dañuy posé question rek xam naa ne nag waaw mais ñu ngi noonu daal ñu continuer di ko wax rek àdduna bi noonu la waaw donc clémentine nag Pape dafa bëri ay njëriñ ci wàllu di ko consommer parce que da tey dañuy waxtaan ci fruit bi kese rek bu ñu dugg ci xob yeeg reen yi parce que comme que fruit bi moo gën a accessible donc moom am na ay composition bi dafa bëri ay ferñeent muy am na magnésium potassium calcium fer vitamine C vitamine E vitamine B am na ay flavonoïdes am na ay phosphore ak yu ne maanaam bëri na njëriñ donc boo defee moom li ci ëpp mooy bu la neexoon tey Pape mën nañ ci def ay huile essentielle yooyu moom sax beneen domaine la parce que Sénégal moom foog xamuñu ñu bëri comprendre ñu huile essentielle ak yu demee noonu mais mën nañ ni daal boo koy consommer au moins di ci jël 3 fruits wala 2 fruits par jour wala maximum 4 par jour bu la neexee mën na accélérer la circulation maanaam circulation sanguine bi deret bi di muy dawee mën na ci defaral bu baax donc même quantité boobu nga xam ne moom ngay jël mooy 3 yi ñu wax wala 2 wala 3 wala maximum 4 par jour boo ko jël mën na la dimbali ci wàllu xel mémoire da ciy dox ci wàllu mémoire day lutter contre stress am ñuy stressé wu mën nañ koy jël ñi nga xam dañuy am constipation di seere lu bëri parce que moom buñ dee jël 4 clémentine par jour mën na leen a dimbali ba dinañ dem toilette parfois macha allah donc day dimbali aussi deret ji ni muy dawee ci biir yaram bi kon day tax deret ji du coagulé waa kay loolu bëri na ñu muy rey waa coagulation sax bëri na ñu muy rey donc day tax deret ji di mën a daw normal day dimbali nit ki tamit ci wàllu fatiguement coono yu bari yu demee noonu day dimbali nit ki ci wàllu soj maanaam ñoo xam ne xëy na soj yàpp na leen wala yu demee noonu bu ñuy consommer clémentine au moins 2 wala 3 par jour mën a dem ba loolu du leen sonal quoi ko ñi nga xam ne dañoo amee cholestérol aussi mën nañ koy jël clémentine boobu di ko consommer tamit di ko utiliser bu yàggee cholestérol boobu mën na dañ bu fekkee dañuy wax grippe aussi nit ki bu koy jël grippe bi mën na koy bañ a sonal wala mën na deñ bu fekkee ni bët yu lëndëm la mooy ñi nga xamante ni xëy na parfois ñu ngi sëgg ci écran yi surtout jamono ji nga xam ne ñëpp ñu ngi ci vidéo yi ci téléphone yeeg télé yeeg yooyu donc loolu la ñuy wax fatigue visuelle donc moom boo ciy jël ay clémentine di ko lekk mën na la ci dimbali bu baax a baax les maladies des os ci wàllu yax feebar yi nga xamante ni feebaru yax la aussi nga xam ne am na ñoo xam ne xëy na dañuy gaaw a damm seen yax yi dafa fragile yu tamit mën na leen a dimbali parce que calcium bi mu amoon di wax ñi nga xam ne dañoo am indigestion bu ñu lekkee du rees wala du gaaw a rees aussi suñuy jël consommer clémentine bi yàlla mën na leen ci defal xéewal ba jàngoro boobu saafara macha allah ñi nga xam ne dañoo am les maladies cardiaques bu ñuy consommer bu ñuy utiliser bu ñuy lekk clémentine mooy yàlla mën a def ba di nga dem ba kii boobu du leen sonal
lekk googu maladie cardiaque wàllu xol beeg yooyu du leen sonal. tension artérielle hypertension artérielle aussi ñu koy am mën nañuy consommer clémentine baax na ci loolu tamit. la déshydratation nga xamante ni tey dañuy seeni yaram day manqué ndox su ngee am 4 clémentine jëm 5 par jour bu ko dee lekk aussi mën na leen a dimbali quoi. moom it anti vieillissement de la peau la maanaam boo koy jël tamit mën na der bi du gaaw a ras du gaaw a ras waaw du gaaw a màgget noonu baax na ci quoi. les douleurs règles yi ñu waxoon sànq defe naa sax ci solution yi joxe woon nañ ko. les douleurs menstruelles mooy la dysménorrhée les règles douloureuses nga xam ne bu ñuy gis mbaax seen mbaax bi day metti su ñuy am ñaari clémentine wala ñett aussi di ko lekk par jour yàlla mën na dem ba saafara leen. macha allah bu fekkee les crampes musculaires nga xam da ngay crampe lu bari ak arthrose nga xam ne ñu amee yax yu métti wala yu demee noonu ak lutter contre les cataractes nga xam ne ñu am cataracte yu demee noonu façon yëpp bu ñuy lekk clémentine bu bari yàlla mën na leen a saafara. donc yooyu yëpp ci clémentine la mooy kii la bokk ci njëriñ la bokk. bu fekkee même ba ci ñi am hépatite sax bu ñu amoon xob yi sax di ko naan di ko baxal di ko infuser di ko naan mën na leen saafara clémentine. macha allah xob yi baax na ci donc mooy mi ngi noonu donc njëriñ yooyu clémentine moom ndaw na mais bëri na njëriñ clémentine bëri na njëriñ trop bëri na njëriñ de macha allah donc mi ngi noonu gis nga donc yooyu yëpp renforcer na ko yoo xamante ni boo koy nit ki bu koy lekk yàlla mën na ko cee dimbali. mais nag li nga waxoon ci bi man am na solo li nga waxoon ci benn vidéo rek lekk ci benn doom wala ñaar rek taxul ñuy wax. waaw lekk ci benn rek daal jàpp sa ñaam. waaw taxul ñuy wax. di ko def quotidiennement waaw. nga xam ne day dose bi day saf sa yaram. day saf waa kay. mais surtout nag ñi am suukar moom jabet ñoom mën nañ ko moytu moom. mën nañ ko moytu. waaw mais ñi am tension mën nañ ko jël waaw. mais ñi am tension moom mën nañ koy jël ak cholestérol ak yu demee noonu. ñoom mën nañ koy jël. d'accord waaw macha allah loolu leer na yaakaar naa kon yaakaar naa ku rombati clémentine sax ku seetaan vidéo bi rombati clémentine je crois di nga jënd yóbbaale di nga jënd léegi-léegi loolu ci baax parce que moo ko kii man dama foogoon rek biey bu ndaw la bii bu mag mais ndekete am bokkuñu muy mandarine dama lañ bi mandarine waaw mandarine ak clémentine mais bokkuñu ndekete bokkuñu ñaari kii la variété yu bokkul la ñaari variété yu bokkul parce que am nañu wax ni sax bon comme yow bay nga boobu fayee xam nga buñ semence yi ñuy defar bon ci lañ trouvégul pour le moment mooy semence yi ñuy defar waaw ngay gis ni ñoom léegi ay F1 la ñuy defar F1 yi nga xam ne boo ko jëmbataatee du waaw il faut nga jëndiwaat jiwu da ngay jënd jiwu waaw bay mu meññ nga jaay nga soxlawaat jëndiwaat waaw mooy les hybrides waaw léegi en général am na ñu wax ni clémentine ñu ngi ko composé ci orange ak bi nga doon wax sànq ak mandarin ñaar ñooñu lañ composé maanaam pour defal leen benn générique boo xam te ni waaw génnee ko si quoi génne ci moo tax boo xoolee sax bëriwul doom wala du am doom waaw yële nga am yoo xam ni pépin du am doom waaw kay noonu lay demee léegi nag variété yoo xam ne day ñor nii rek benn xoox du am ci waaw kay waaw léegi lu bëri si wax nañ foofu la composition ñaar yooyu lañ kii daal maanaam mi ngi mel ni rek ni ñuy wax nga am laadum ak xaru xaw ma lan boole leen am beneen race waaw am na nu ñu koy waxee ci plante yi sax xam nga ko fàtte waaw am na nu ñu koy waxee kii greffe dañ koy greffe waaw dañ koy greffe loolu terme exact sax parfois loolu greffe bi dañ ko si def waaw c'est vrai te ñoom gis naa ni ñoom moom mandarine clémentine limon orange boo leen di xoolee ak sa loxo bi day niin waaw dañoo am huile essentielle mooy voilà xam yaa ngi wax huile essentielle si commencement sama xel dem ci loolu waaw ok mooy huile huile boobu nag wala mu dugg sa bët affaire ba wala nga boo jege kenn boo ko xoolee affaire boobu dugg sa bët xool rek affaire tëb dugg si gaz boobu waaw loolu la ñuy wax huile essentielle loolu nag day faj li ñuy wax yi loxo bi mën a faj yëpp loolu mën na ko faj waaw xool li loo nekk ci xool yi mën na ci xool léegi nag da nga koy transformé ba nga xamante ni di nga mën a am huile essentielle daa mel ni concentré la day concentré waaw moo tax huile essentielle di cher parce que pour nga am ci tuuti rek ba mu tuuti di nga am une tonne wala lu bëri ci ay xob pour nga am ci quantité bu ndaw waaw noonu lay demee quoi am na solo macha allah kon professeur ñu bàyyi la nga tàggatoo ba vidéo bi ñëw incha allah dañu waxtaan ci vitamine D waaw incha allah waaw sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziarat di la fay di nuyu mbokku internet yëpp di leen jaajëfal di jéggalu rek ci wax ji xam naa ne xëy na bëri na di baalu ak ñëpp rek benn précision rek
keroog am na ku ma woo Pape jotuma ñaari yoon rek mu commencé dal sama kaw mu dañoo naqaree jot comme que dañoo naqaree jot nag lu tax ñuy joxe suñu numéro mais parfois da ngay comprendre. ngay comprendre que ñëpp yemuñu man 90% la 99% bu ñu ma woowee dañ may jot. mais nag nit ki bu la woowee heure julli fekk nga dem jàkka ja. wala mu woo la waaw mais du ñu bëri dañ lay woo heure julli duñ la jot ñu woowaat la duñ la jot xam nga beneen jour ñu woowaat la tasante nga jàpp exemple rek ñu ni nangam. dañ koy woo lu jël. waaw duñ ko lu jël. man de dama koy man dama ci am ful la. soo ma wooyee heure tisbaar wala takkusaan wala timis gee du ma la jël su ma paree soo ma waatee jot ma dama naan la yow xanaa julli woowul kii nga ne kii naqal nangam mais man dama la koy wax pour nga bàyyi xel ni heure julli kenn du ko woote waaw effectivement nit ñi des fois dañ koy fàtte quoi ak tamit da ngay liggéey waaw toogoo di xaar ay téléphone pour di wax ay téléphone c'est ça surtout waaw soo amee sa benn patient bu ñëw ngeen nekk waaw feebaram bu la wooyee est-ce que da nga koy def waaw mi ngi noonu waaw te ñoom loolu laa wax moo ne parfois da ngay jàpp mais du comprendre am na ñuy comprendre franchement. waaw dafa am nit ñu am capacité di jéem a nekk place su nit ki. waaw kay ñoo xam ne loolu mënuñu ko. waaw ñoom seen soxla rek na faju. sinon ñu mer waaw. te noonu àdduna noonu. waaw mais tamit ñu nit nañ leen baalu àq rek di leen baalu àq yéen ñëpp rek xam ni bëgguñu jubluwuñ ci loolu. ku ñu woo jotoo ñu rek xam ne tamit jubluwuñ ci loolu mais daf fekk ñu jàpp wala ñu nekk ci yeneen donc bu ko defee nag ñi ngi jégalu ñëpp rek di leen baalu àq wasalaamaaleykum wa rahmatullah